sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukki fan ak juróom benn ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi konte ci altine ji rafetul. altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugulum sawara. allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-aaxirati xasana wa qina adaaba annaar. allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-aaxirati xasana wa qina adaaba annaar. xadiisu bis bi jëleef na ci Anas ibnu Malik yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñaan gi ëpp ci li mu daan ñaan mooy allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-aaxirati xasana wa qina adaaba annaar. xadis bi Buxaari nettali na ko an Anas ibnu Malik radiyallahu anhu qaal kaana aktharu du'aa'i nabi sallallahu alayhi wa sallam allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-aaxirati xasana wa qina adaaba annaar. rawaahul Buxaari. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h27 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar. tisbaar 13h36 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. takkusaan 16h36 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. timis 19h38 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñett. gee 20h49 juróom ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h42 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar di so 19h34 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.